ah ah numéro kan. damaa plaisir bi la ba. mais yow xanaa am nga bac police. nga am nga bac police. yow da ngaa kii de yow da ngaa intelligent bi. waaw waay. ku ndogul mu ndog ku ndog mu ndog. billaay suuse gi daal moom macha allah. junni la ma jox. na ma ndogu si. yàlla. yaat. waaw. lu xew. papa gi dama kaa fën rek mu xam. xay. dosage bi ëpp. lu ci xam. Mañam indi ma ndox. waaw Mañam nuwaay na waay. nangu na. waaye Mañam say mbir mi wóorul de yow na nga def ba kii nangu sax. man laa fa 5 francs junni. pare nga nag yow dig naan ay ñuus nii. sama junni. génneel. dafa lew. na junni bi teg. junni lan. ma ne na junni bi tegu. sama junni. na junni bi tegu. mënoo junni boo da nga ne yaa ko moom. lan. mënoo junni boo da nga ne yaa ko moom de. waaw xoolal sa yooyu moo gën. génneel sama junni. sa ñoo laa nga mel ni xuuñ ñi. yow laay waxal. Ndiaye. yow laay waxal sama junni sama junni. sa jabar mën na kaa gérer. allahu akbar. xoolal Mama Niang xoolal. nga ne nabi. nabi lan jugal. Mama Niang bàyyi kii malaaka yàlla yoo ko defal. da ngaa yàq dama laa ragale Mama Niang yow. jam ala Pasek. Pasek. waaw Pasek. waaw moo koy doyee. dafa am benn programme bu may organiser lan demee Korité. nga bëggoon mu tëggal. waaw parce que yow xamul dara. wax ni non kooku la yabal fii. dañ ne ma Pasek paa la boo xam ne paa bu dégg la paa boo xam ne mi ngi dundal aar loolu moo. waaye waxuñu dëgg. Pasek booy xanaa déggu ay booy ñoom Samba Diarra Mbaye. ay papa si weeru koor lañ nekk de. waaw paa yaa ngi nii sax. kan kon seet man. waaw yow laa soxla woon paa. kii nga doon wax. maa ngi Pasek waaw. boo la ma doyee. dafa am benn programme bu may organiser lan demee Korité. waaw léegi dañ ma yabal fii pour ma ñëw nga dóoral ma ko. waaw mais maa ngi ñëw. paa bi naa ma da ngaa génn. tànn biir la. tànn biir la moom tànn biir. mu benn problème. indi 50 000. 50 kaay. indi 50 000. per 50 day bari. booy 50 000 laaj dëggee de. per 50 000 bari na de. xanaa laajte woo ma. mais per nag 50 yi day bari wàññi ko rek defal benn. waaw per day baax na de. yow sama booy balla a sax duñ tëggee fe waxuma la ak man. non booy boo mënee 40 000 nga jox ma. non du fi yem après mooy loolu da nga may dóoral ay yeneen programme yu gën a mag. 40 000. non du fi yem non bàyyil 20 yi rek. bàyyil 20 yi après bu paree mooy loolu ñoo. non 20 du ma ko tëggee booy. 20 du ma ko tëggee. non léegi kon defal 30. 30 30 baax na nag per ñoo far yow sama. léegi 35 000. non 30 yi baax na. merci booy. ok per di nga kontaan. incha allah. jëf waay. allo Sarr imam. yow gis nga lu ma gis. imam yàqu na. raxe ji dem dëkk ba moo tax boobu day fàtt rek ki wóolu ma ko de. war naa fat imam. ki est-ce que nekkul put. koor moo tax ma naan put. am nekkul koor cagalaay wax. seet di nga wax seet si yàlla. yow imam bi kàccoor la de. kàccoor la de waaye saytaane la. kër gi yow dugg bi génn gi. balaa muy dee muy ñëw fi naan yàlla nee na yaa yonent bi nee na la jor Jóob nee na dangul dara. xamul dara tey mais yow kër gi temps jaaxle woo ci. waaw kër gi temps du ko génn gi métti na trop. imam bi caxagun ku ndaj
man boobu maa ko ñëkk a génn caxagum ku ndaj boobu maa ko ñëkk a génn man Géwal Mbacké di laa wallaay waaw siyaare dëkkandoo jàmm sa kan dëkkandoo jàmm sa kan yaay so fii yow nu ko demee noonu yow baby ça va. mais maa lay kóol naa la tegal ma maakaama nga may jéem a aju weeru koor bi rek la. waaye la mooy weeru koor boo ñun ay kaana lan weeru koor bi sax dañ koy meññee. mais xam nga rek dañuy comprendre weeru koor bi ak dëkkandoo bi. Ibi yow booy c'est la première fois ma ñëw di teg ak benn ndeela comme ça bii mu ñëw di ma teg si naaj. sama la bi ki nekku sa booy ba. da nga xam booy bi. booy bi moo la ñëwoon joxoon kuus bi sarax kuus bi. booy bii nii. waaw moo la ko moo la saraxoon su kuus bi. non du booy bii. sama lo moom la. moom la. ala mooy weeru koor ajul loolu nga may mais weeru koor bi un mois yow mën naa muñ. léegi weeru koor bi ñun jeex ay kaana lan weeru koor bi sax dañ koy meññee dañuy teg suñu yow business. sax yow yaay kan keroog li laata sax yow nga bëgg a ñëw naan dañ may kon yow am nga xamoo may ma tegal. ak koñ bi nii booy ndeelaa yëpp ma la nii. non man xaw ma la. mais booy ajul loolu nag. nga may weer fii ni mu demee noonu dugg ngaan may si la xarit jaar. Shahru Ramadan